waaleykum salaam wa rahmatullah axi Abdul Xaadir kay comprendre naa bu baax li nga bëgg a wax comprendre naa bu baax a baax li nga bëgg a wax d'ailleurs sax maanaam logique bi nga posé question bi mbokk yi nga xamante ni ñooy véhiculer ci ni daanaka 6-9 diggante Iran ak Israël nga xam ni ka ca tane dafay wax ni sama yoon nekku ci nañu rayante ba jeex ndax man amu ci kenn koo xam ni sa victoire dinaa ci bénéficier wu kon nañu rayante ba jeex sama yoon nekku ci ka ca tane loolu lay wax. am na ci ñu gën a exagéré di wax naan bu kenn mënta ñàkk bañ a gañe Israël gañe sax a tane ci ay gañe ñaar ñooñu ñëpp ñu ngi ci njuumte lu rëy loo xamante ni nag damay jéggalu ci wax ji waaye sifatun min sifatil xawaarij léegi nag pour tontu yow sa question bi dina yomb trop ndax lu tax mooy taarix dafa jar ba jàll li tax diraasa taarix am solo mooy lu mel nii ci dawla abbasiya nga xamante ni état la boo xamante ni état ahlu sunna la mi ngi tàmbalee ci as-Saffaax Abu Jaafarin Mansour wàcc ci al-Mahdi ñëw ci Musa al-Hadi ñëw ci Haruna Rashid ba ñëw ci doomam ji al-Amin yàggu fa mu daal di faatu ci folli googu mu bëggoon a folli rakkam ji al-Ma'mun ba mu egsi ci Abdullahi al-Ma'mun foofee nag la dawla abbasiya doxoo ci maanaam pas-pasu sunna dugg ci pas-pasu i'tizal nekk ay mu'tazila foofee la julliti àdduna commencé am fitna bu raw boo xamante ni ñi ngi wax ni iranien seen fitna bi nga xamante ni nit ñaa ngi koy wax dëgg la am na waaye fitna bi nga xamante ni dawla abbasiya bi mu adopté fikratul i'tizal teg na ko jullit ñi ci ay métit moo raw fitna bi nga xamante ni ñu ngi koy ragal ci iranien yi ndax Abdullah al-Ma'mun bi nga xamante ni qaadil qudaat ibn abi du'aat subuhaal na ko ànd ak bishrul marisi ànd ak sumaamatul asraf nga xam ne ñoom ñooy ruusul mu'tazila ci yooyu jamono subuhaal nañ ko ba gëmloo ko pas-pasu i'tizal dugal ko ci fikra yu bon yooyu mu nekk ca ba fitnaal ci imam Ahmad dóor ko ci dóoram yu siiw ya pamti pamtee ko ñu jële ko Bagdad yóbbu Tarasuus jële Tarasuus indiwaat Bagdad di ko paasante ay boroomi xam-xam ku mel ni Muhammad ibn Nuux ca la faatu ku mel ni Cheikhul Buwayti ca la faatu ku mel ni al-Xuzaa'i ca la faatu nga xamante ni egg nañ ci seen fitna ibn abi du'aat digal ki nga xamante ni mooy saaxibu shurta ki yor wàllu gendarmerie bi muy dugg ci kër yi di def porte à porte képp ku gëmul ni alquran maxluuq la ñu tas sa jabar sa sëy ak sa soxna ñu tas ko am nay jamono ay prisonniers de guerre yoo xamante ni romains yi jàppaloon nañ ko jullit ñi jàppal leen ñoom it ay prisonniers bi ñu négocier ba kenn ku ci nekk war a joxe rançon ngir ñu delloo la say prisonniers ibn abi du'aat dafa digal ñi waroon a dem Rome jëli prisonnier jullit yi mooy bépp prisonnier boo xamante ni imtixaan ngeen ko ci alquran maxluuq bu d'accordul bàyyi leen ko mu dee ci prison romains yi ku ne alquran maxluuq la ngeen indi ko jullit ñi di dund fitna Ma'mun faatu al-Mu'tasim ñëw al-Mu'tasim bi mu ñëwee Muhammadun al-Mu'tasim di doomi Haruna Rashid moom daal di koy officialiser wax ni aqidatul i'tizal la ñuy jàngale ci képp koo xamante ni ubbi nga école wala daara wala majlis fépp foo xamante ni territoire boo xamante ni dawla abbasiya moo ko yilif aqida i'tizal lañ fa officialiser moom la ñuy xutba ci minbar yi ku waxul ni alquran maxluuq gëm al mu'tazila dañu lay dóor sabakan mën na cee des
kon jullit ñaa ngi doon dund fitna bu mag ci jamono jooji la ay yéefar di doxal lii Israël di doxal tey nii Israël di noggatoo Gaza di leen bëgg a rey ci jamono jooji la amoon benn waaye bu ñuy wax Babak al-Qurrami fitnaam mboolem ñu bind ci taarix ci jamono yooyu bind nañ ci Babak al-Qurrami genre état la yoroon yor armée bu puissant lenn mooy objectif am mooy exterminer képp kuy jullit ci kaw suuf Babak al-Qurrami moom al-Mu'tasim bii di mubtadi ànd ak mu'tazila yi moo jóg ci yooyu jamono sampal ko défi pour jële ko ci kaw suuf imam Ahmad dafa doon nekk ci prison bi di tàllal yàlla ay loxo yuy nàcc di ñaanal al-Mu'tasim mubtadi bi ngir mu am ndam ci kal Babak al-Qurrami xanaa jànguñu li ci taarix imam Ahmad dafa doon nekk ci biir prison bi ñu ngi ko jéng ak i chaîne muy dëkk yàlla ay loxo di ñaanal amirul muminin al Mu'tasim ngir yàlla may ko ndam ci kaw Babak al-Qurrami lan moo tax deful position bi mbokk yi bëgg a jël tey naan Iran ay chia lañu ak ay lii lañu ak ay lee lañu waaye dafa xam ni ñaari darar a taxaw darar bii di jóge ci Muhammadun al Mu'tasim amirul muminin baaxul de kenn gërëmu ko waaye moo gën a waaye fuuf dararu Babak al-Qurrami bi nga xamante ni moom kaafirun mahd majusi ba yàlla defal al-Mu'tasim ndam ñu xeex ba dàq leen jàpp Babak al-Qurrami jéng ko dugal ko ci chariot yi indi ko Baghdad amirul muminin atte ko rey ko ci kanamu ñëpp loolu benn la jëlaatal deuxième xissa bi ma lay jox mooy imam Ahmad jamono yi mu nekk ci prison bi ñu di ko imtixaan moom ak borom xam-xam yu bari ci borom xam-xam yi islam yi ay kàngam ñu ngi leen chaîne ñu nekk ci prison yi ngir lan nanguwuñoo tontu ni alquran maxluuq kan moo leen ko teg Abdullahi al-Ma'mun mi gaañu bàyyi ko fi rakkam ji eggali ko Muhammadun al-Mu'tasim fitna boobu metti dal ci seen kaw metti ci jamono boobu la ay yéefar nekk ca Amoriya ca Gomor fitnaal fa ay jullit ba fitnaal laala ci benn xale bu jigéeni jullit boo xamante ni bi ñu xëcc ci malaan mi mu sàng ay cëram ma ngay yuuxu naan waa Mu'tasima xabaar boobu biñ ko indilee al Mu'tasim fekk ko ci palais bi mu ngi soonu ñu ne ko jullit ñay dund ca Amoriya day yéefar ya noggatu nañ leen fa noggatu boo xamante ni egg nañ ci di leen toroxal bay dindi seeni yére di wuññi seeni awra am na ci xale bu jigéen boo xam ne ba ñuy xëcc malaanam moom sa tur wi la woo dafa ni ana Mu'tasim amirul muminin Mu'tasim dafa ni bërët jóg taxaw ni labbayka yaa uxtaa ni dootuma tëdd nelaw te fajuma lii nga xamante ni yéefaru Amoriya ñu ngi koy def jullit ñi takk xare bàyyi fa lépp lu mu jàppoon dem xeexi Amoriya ba faagaagal yéefar yooyu doon fitnaal jullit ñi ubbi Amoriya imam Ahmad bu mu génnee lan la daan wax afawtu anil Mu'tasim bi fathi Amoriya Mu'tasim lim ma def ci prison bi ciy dóor ak tëj ak sonal ak métital lépp jéggal naa ko ngir lan ngir jëfam ji mu jëf ci Amoriya te Mu'tasim mooy kan mooy ki ànd ak al i'tizal di fitnaal ulama ahlu sunna di dóor ñi di rey ñi taarix daf cee tontu lu yàgg ma waxi fi yi mbokk yi di jël naan Israël ak Iran yam wérul mënuñoo yem. leneen li nga xam ne nii cheikh bi tontu na ci tam yu jiitu mooy tàqale gu mu tàqale kuréeli jullit yi ak leeral gu mu leeral chia moo tax bi ñuy laaj am na lu ñu bëggoon a waaye dañ xalaat ne mën nañu am dars ci laaj yi nga xam ne moom la ñuy laaj mën nañu am dars ci laaj lënt yi nga xam ne ñun am na ci suñu bopp bëri nañu baree ñoo xam ne ci waa sunna position bi ma am lañ am
mooy dañoo jàpp ne képp ku leen mën a fayul ci kaw Israël rek ci dal gi muy dal ci kaw Palestine baax na kooku na tudd Iran na tudd Pakistan na tudd ku mën a doon am na ñoo xam ne loolu mooy seen position ñu mel ni man tamit daanaka loolu lañ xaw a am mooy dañoo gis ne Israël moo tooñ Iran ba pare topp ci tamit ne Israël dafay noggatu Palestine noggatu koo xam ne képp ku mën a fayu rek baax na loolu lenn la ci moo tax tontu yi leer na dama amaat beneen laaj tim Cheikh bi xam naa ne laaj bii nii dafay jëm ci maanaam lan mooy maslaha ahlu sunna lan mooy seen maslaha ci guerre bii nii waa sunna ban maslaha la ñu am ci guerre bii nii maanaam lan ngay conseiller ndaw sunna lan mooy seen maslaha ban position la sunna war a am ci guerre bii nii ndax dañ caa war a neutre wala dañoo war a ñaanal Palestine Iran wala dañoo war a ñaanal dañ caa war a maandu léegi ban taxawaay la waa sunna war a am ci guerre bi ci Israël mi nga xam ne mu ngi dal ci kaw Palestine di leen noggatu dal ci njëkk seen kaw lu ne ak Iran bi nga xam ne nii li nga ci leeral yëpp leeral nga ko léegi ban taxawaay la waa sunna war a am laaj boobu bëggoon naa nga wax ñu ko ñu xam lan moo war a nekk taxawaayu képp kuy ab as-salafi. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Cheikh ma ñoo ngi lay nuyu baax di la ziar macha allah sa laaj am na solo trop laal la kii laaj moo gën a xam ki koy tontu ay laaj rek ngir daal di jëriñ nit ñi yàlla fay la yiw laaj bi nga laaj nag mooy laaj bi nga xam ne ci la ñëpp war a tàmbale ci li war a yem mooy ahlu sunna ñoom naka la ñu war a wala bokk salafi bi wala sax jullit bi ban mawqif la war a am ci diggante li xaw Iran ak li xam moom Iran ak Israël la sekk ne yàlla sunu borom daf ñoo yar huwa rabb waaye nga xam ne moom moo yar mboolem mindeef waaye day yar tamit jullit ñi yar leen ci dara leen di joxoñ yoon ba ñu war a jaar nañu war a def jaar la ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi foog nga xam ne ñaari nit lañ soo ko doon xaaj la bokk jullit ñi boroom xam-xam yi ak ñi nga xam ne du ñu ay boroomi xam-xam wala yàlla sunu borom daa ñuy xamal ne su mbir yi amee ni ki yow fa nga war a njëkk a xool man ban mooy sama place man ndax boroom xam-xam la wala duma boroom xam-xam soo fekkee doo boroom xam-xam yàlla sunu nee la ida jaahum amru min al amni aw al xawf adaa'u bi walaw radduuhu ila ar-rasul wa ila uli al amri minhum la alimahu alladina yastanbituuna minhum walawla fadlu allahi alaykum wa rahmatuh lattaba'tum ash-shaytaana illa qalila kon soo ñëwee xam sa position ne man position wu ma boroom xam-xam la te bëgg naa xam yoon bi nga xam ne yàlla tëral mucc ci yoonu seytaan ndax su fekkee ne yàlla yërëmu leen lattaba'tum ash-shaytaana illa qalila loo ma tax mu daan ñuy joxoñ yoon mi ñu war a jaar kon njëkk la xam la mooy sama taxawaay mooy man taxawaay la am taxawaayu kan boroom xam-xam su fekkee taxawaayu boroom xam-xam am na noo war a doxale su fekkee taxawaayu ku dut boroom xam-xam la am na nu mu war a taxe moom la yàlla wax yow mi kul boroom xam-xam mooy li war a jiit daf mooy dan kon nag foog ma dem xool lan la boroom xam-xam yi wax ban position la war a am beneen mbir bi nga xool laaj bi ngay laajaat man ndax ci ulul amr laa bokk wala bokkuma ci ulul amr waaye ndax man décision da nekk sama loxo wala décision nekkul sama loxo su fekkee décision nekk sa loxo yàlla ba tey wax na la ne wa ida jaahum amru min al amni aw al xawf adaa'u bi walaw radduuhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum kon mu xam ne kon mbir mi am na ci loo xam ne moom daa am fu mu ko war a delloo ci loxo yi mu ko war a teg soo xoolee ñaari position bi jiitu mooy borom xam ñoom lan lañu gisee ci guerre bi ci wàllu diine borom xam sunne yi dañu gisee mbir mi te nekkul lu njëkk xew amoon na diggante li nga xam ne mooy Hezbollah amoon na diggante Hezbollah ak Iran xeexoon nañ fi su ma jumuloon ci nekkuloon atum 2007 su ma jëmul ci dat yi mais xewoon nañ xeet bu xawoon a metti boo xam ne jàkkaar looloo nekkuloon ay bomb muhim borom mi àdduna nañ ci ñi ko fekke woon am na yeneen mbir yu xewoon ci ay jamono al-Fatimiyuun al-Ubaydiyuun man dawla la boo xam ne dawla shiiya dawla boo xam ne li day askane boppam ci lislaam boo xam ne daal leen takfiir amoon nañ ay xeex yu ñu am ak nasaara jamono yoo xam ne am na yeneen duwal yu amoon ñu ngi nekkoon ci jeexantalu Banu Abbas ba tey ñu ngi am
ca mooy na ñu ngi fay am lu ñu fa yor Andalus ba tey Banu Umayya ñu ngi fa woon amoon na yeneen ci Maghreb yeneen dynastie yoo xam ne mi ngi existé woon boo xam daa ci am taxawaay loolu dafa ñuy dimbali suñ ko delloo daa xam boo xam ne ñoom taxawaay lan lañu ubbee ci yu mel nii daa dellu tamit ci boo xam ne ñoom ñu nekk jamono ji ñoom li ñu ubbee ci lu mel nii mooy taxawaayu diine ji mu war ndax diine mooy taxawaayu ami bi wala kam ne boo xam ci mbir yu amee mooy day xam ñaari mbir waaye day xam ne moom mbir yi am imma mu doon loo xam ne waajib la wala mustahab mooy lu ñu yoonal la wala mu doon loo xam ne lu dagan la wala mu doon munkar moom mu wëlbati ko xam ne kon sagam moom bokkut ci ulama moom mu xam ne moom su fekkee ne mbir mi daa bëgg am xukm foog mu dellu ci boro xam ne wax xukm su waxee xukm ba pare mu xool su fekkee ne mbir mi dafa lambog munkar moo xam ne moom aqallu shay bi mu war a mooy wala boog moom position ndax du boro xam te bokkut ci ulul amr moom li ko yàlla digal mooy mu naqarlu ci xolam kon loolu nag foog nga daal di xam xukm ba loolu moo tax muy dellu ci boro xam ngir xam position kon ne xam ne position moom nekkul pour daal di ibibee position nekkul ci xuus ci yàlla nee na waruñ ca xuus position nekkul jël benn décision ndax amul décision bu mu war a jël moom position bi ñu xool mooy ban pas-pas laa ci am ban gis laa ci am borom xam-xam yi ci guerre ñaari suñ attee ñaari dëkk yëpp ne dëkk la ñoo xam ne ci bon lañ nekk ay noonu jullit lañ noonu lislaam lañ dañ koy xeex ñu xeex dañ koy xeex wala bokk ñoom ñaa ñu xeex seen biir moo tax ma wax ko fi ñu ma gis ñu wax ko monsieur Ibn Baz Cheikh Uthaymin ci mbir yu mel nii mooy ñaari dëkk yéefar yuy xeex dañ koy dugal ci buntu tooñkat mu yàlla di dóoree beneen tooñkat benn tooñkat bi loram mën na ëpp sunu lor su benn tooñkat doo si ko duma jullit ba mën naa bég ci loolu ndax munkar ba la muy wàññeeku ci ay mbir yoo xam ne su fekkoon ne keneen ki la ñu duma mën naa yokk moo tax ñi nga xam ne ñoom ñooy faral di askane seen bopp ci lislaam seen lor mën naa gën a néew yenn saa yi du suñ toll ndax nëbb gu ñuy nëbb seenu kufur tabe wala yenn ci borom des fois ñuy wax ne comme Cheikh Islam Taymi rahimahullah am na wax yu mel noonu xataa Cheikh Taymi waaye yenn saa yooyu da ngay gis ne day wax xëy na ki askane boppam ci lislaam loolu mën naa féete suuf ko nga xam ne askane ci lislaam ndax moom daaw lu muy nëbb loolu muy nëbb moo koy téye muy def leet ne yi ndax ci yenn circonstances ñu gis ne kooku daal di am ndam mën na leen a gënal waaye nag loolu mën naa nekkul loo xam ne doon benn xukk boo xam ne xaloos mu tarit foo fekk rek da nga naan nii la mën naa changer ndax circonstances yi mën na def nag kële loram daal di gën a yokk waaye li ma gis ci fii te boroo xam di ko wax waaye la chaque ne am na maslaha bu nekk ci tey jii ñu daal di neutraliser Israël su fekkoon ne guerre bi day yóbbu ci neutraliser Israël ba Palestine yi dootuñu dee loolu masala boo xam ne mën naa dugal ci yàlla sunu boroom di wax ci tàmbali suratu Rum duma nañ Rom ay ci at yu néew Rom dina duma te su boobaa juddi yi dañuy kontaan ñaari Perse ñu ne xeex mu ay Perse ak Romain yi soo jëlee ci wàllu diine Romain yi ñoo gën a jege jullit ñi Perse yi waaye ci wàllu lor Romain yi lor bi ñu teg jullit ñi Perse yi teguñu ko jullit ñi ndax Romain yi ñoom ñoo occupé woon lu bari ci péninsule arabe njàmbaar la jom moo ko doon jafe waaye jullit yi tax ñu doon kontaan mooy maslaa bi nekkoon ci yéefari naan ñii ñoom dañuy jaamu ay xërëm kon ñu duma Romain yi ñun ñoom ne leen duma ñoom jullit yi kontaan ci Romain yi duma gi ñu duma Perse yi waaye ñaar ñëpp nekk ñu bon te wut l'islam wéy di leeral bonuk Rom di leeral bon an nasara di woon leer ak bonuk ay wasani yoon kon jullit bi mooy mbir yu am day naan lii pas-pasam lii gis-dam mooy yàlla sunu boroom yàlla la jox ndam yàlla la jox ndam ki nga xam ne lorom moo gën a tuuti ci jullit ñi léegi nag nit ki mën naa analyser ba gis ne Israël lorom moo gën a tuuti d'accord dañ na ko xalaat da nga fara Israël moom loolu la gis am na ñoo xam ne dañuy gis te ñu bari loolu gis mooy loru Iran moo gën a tuuti mu daal di xolam di bëgg su fekkoon Iran gañe na
waaye amul leneen lu mu cay def moom du wax du jàppale ndax santuñu ko loolu kon mawqifu jullit bi mooy xam ne lii nii ñaari dëkk yu tooñkat lañ yu bon yu wuteeg lislaam muy day xool nan la lor seen lor gën a tuuti ñaar yëpp am na lor ñaar yëpp seen gañe mun na amal jullit ñi maslaha waaye lislaam li ñu xool mooy gam-gamale masalih jullit bi dafa war a bàyyi tànk na mu jàpp ne kon léegi te loolu la boo xam ne di bàyyi loo xel mawqifam mooy bu mu jàpp ne Iran gañe loolu maslaha kese la amut lor waaye da am lor yu bari bu mu jàpp ne Israël gañe maslaha kese amut lor bal am na lor yu baree baree bari man la ciy féetale kaw ngir moom ci xolam am ku faral na bañ a fexe bu mu nekk la awaatif nga xool la nit ñi lu bare ba dañoo gis ne jamono jii nii ci jamono ji nekk su mënoon wàññi doole Israël occupé ko aqallu shay ba duñu xeex ba duñu rey li nga xam ne mooy palestiniens yi la chèque de moom moo kat tane jamono jii nii wala jamono jii nii su fekkee ne Iran am na doole yu mën a wàññee doole li nga xam ne moom mooy Israël te loolu tax ko jug Iran de Iran loolu tax ko jug loolu mu leer ci bopp nit ñi Iran li ko tax jug mooy défendre boppam su Israël taxee mu taxaw loolu nag dikk ñëpp guerre bi Israël bi gëm jeexee jeex Israël su xëy suba ne bombardé wu ma Iran du ko bombardé loolu mooy li leer kenn jàpp ne Israël day taxaw di bombardé Iran day taxaw di bombardé Israël ngir ba Israël bàyyil Gaza déedéet mais ñun ñoo xam mooy ala ba mun na doon loolu c'est-à-dire guerre bi su continuer Israël continuer tooñam continuer beewam gi mu beew di ko ne dal ci Iran continuer di fayee ko ba mu wàññi seen doole ñu daal di noppal waa Palestine wala sax mu am benn faay bu mu ibbi loolu la chaque jour da ciy kontaan ndax maslaha jullit ci li teg doon am na mafsada gu ci nekk mën na jox Iran mooy subha mën nañ jàpp loolu moo def Iran mu nekk nit la chaque am na mafsada nekk na ci waaye maslaha bi nga xam ne mooy daal di sàmm li nga xam ne mooy dereetu jullit ñi ci léegi nii la chaque de loolu mooy li nga xam ne moom mooy gënal jullit mais loolu teewut wutewul ak neutralité mooy neutralité dugguma Iran su woote woon ay nit ñoo leen jàppale kenn du ko dem jàppale tax li mu nekk du jihaad suy la muy xeex du respect sax li l'islam tëral ci xeex kon mawqifu jullit bi nga xam ne moom ab ami la du boroom xam-xam nekkul walil amr mooy déglu boroom xam te boo xam ne ñu wane mooy lan mooy ñaari dëkk yu bon la loolu bu nga ko fàtte su tàmbalee daal di jàpp ne léegi dëkku baax ak dëkku bon ñu xeex wàcc na li ko boroom xam ne digal mi ngi tàmbalee ci peesu seytaan bu mu nekk fa di xuus gi mooy du nekk foofu di transférer ay message yoo xam ne xamut lu muy junju xamut lu muy information xamut dëgg la dëgg buñ ci xuus ndax yàlla daf ko koo tere loolu da ko wutaleeg yoon bi ñu war a jaar bu ci xuus sa pas-pas loolu ñaanalal Palestine yàlla na yàlla dimbali leen yàlla na yàlla xettali leen ci tooñkat bi yàlla na yàlla xettali leen ci sioniste yi ak loxo sioniste yi seen kaw loolu mu nga koo ñaan yàlla da xam li muy def ak nit ñi yàlla mën naa jël tooñkat bi duma leen ba Israël nag dootul tal leneen waaye nag loolu du tee ba tey jullit bi gëm ci Iran leeral arroaxe bi seen bonte loolu du am bis muy arrêté ndax loolu du wàññi dara ci xeex bi jullit ñi taxaw di leeral ne Iran lu bon la loolu lu mën a wàññi ci Iran ci wàllu guerre bi dara lu wàññi salaf yu ni taxaw daal Iran ñu bon la expliqué ko nit ñi seen pas-pas loolu ndax day tax léegi Iran daal di am doole gagné Israël ci ran naka waaye doppi nag ci Iran ci jamono joo xam ne Iran mi ngi wane benn situation nekk xaw na ko arrangé ci benn wàj gi ndax attaqué ko muy fayu mu ngi ci profité wan ne ñoom ñuy sauvé jullit ñi foofu day lor jullit ñi su fekkee dañoo noppi ne ñun duñu leeral ci Iran seen bonte kon boobu mooy jox leen victoire ñu lépp rek kon mawqifu jullit bi ci lii mooy du nekk ne dafay ngéeju ay civil di dee loolu day bokk ci lu muy tegee ne le ndax boroom xam-xam yi lislaam yi duñu mës a kontaan mukk ci ay civil ñu leen di rey ci anam gu mu mën a amee bokkul ci lislaam bokkul ci yoonu xeexul lislaam beneen position bi mooy lan mooy guerre bi yàlla na mujjee ci loo xam ne suñ ci paree dina am lenn lu mu changé ci situation palestinienne lii mooy mawqifam xalaas
su fekkee ne ci Iran duma Israël lay jaare xëy waaye nag bañ a fàtte masala yoo xam ne mën na ko indi loolu ñu daal di koy taxawee ci wàllu xam-xam ndax Iran léegi maaraka bi am ak moom ak sunnit yi parce que am na xeex Syrie calmé wu na ba tey mi ngi Yémen mais mi ngi nekk ci wàllu diine moo tax diine goo la ñuy insister borom xam daal di ciy xoos lii mooy su fekkee leer na mawqif bi nga xam ne moom laa gis ci li ma settantal ci waxi borom xam-xam yi jëm ci guerre bi bañ a fàtte mbonuk Iran fàttali ko nit ñi moytandiku leen awaati bañ leen yóbbu ba su Iran amoon ndam te nekkut ne ci loolu lañ jox jëm nag amul ci ñu ko wane muhim su Iran amoon ndam bu mu tax ñu fàtte mbonuk Iran xam ne mun na lor gi nekk ci Iran daal di dominer Moyen-Orient mën naa doon lor bu ëpp sax yahud seen lor kon ñu bañ a bàyyi xel lool bañ a jël jullit ñi sànni leen ci loxo Iran yàq seen diine yàq seen àdduna ci beneen wet gi ñu bañ a fàtte sioni si seenu tooñ seenuk beew seenuk mbon mais am dóor yu leen xaw a dóor tuuti sax ni mun naa wàññi benn beew mun naa tax ñu la def nank xam ne nekkuñu ñu invincible suñ leen duma woon nag ba sax talatuñu Palestine tal seen bopp loolu la chaque année jullit ñi dañ cay kontaan comme nañu kontaanee woon ci da nga xam ne yàlla xibaar dañu kontaan su Rome gagné Perse ànd ak ne Rome ak Perse yi ñëpp bon li mooy alquran li leen jàngal xawte mi yónni tamit ba ñu daal di duggee di xeex ak nasara jullit ñi da nekkoon seen mawqif nekku doon daal dañuy taxaw arrêté dootu ñu leeral al ubaydi yoon seenu réer dañoo dindi seen takfiir ba dañoo wax suñu mbokk la jëreet borom dañoo wéy di leeral seenu monte te it ànd na jàpp ne loolu ñuy seen suñu gañee nasara nekkul intisar lil muslimin waaye ñàkk nekk intisar lil muslimin mun na doon am maslaha gu ca am aju ci li nga xam ne moom mooy jullit ñi jàpp ne lii dara gën na ko leer li des na ci wàllu état loolu ulul amr la état yi ñoom la ñuy taxaw seen position ñoom ñoo xam nañ koy doxalee jullit bi nekk ci dëkk ba mu nekk ci suufu waril amr la mu war a def mooy jàppale waril amram position yi muy jël taxawaay yi mu am ñu jàppale ko ca nekk ci ginnaawam fekk nekk ko la daa wuteeg charia la nga xam ne d'accord ñu ci ak ñoom ci mawqif yi ñu am ñu daal di koy muñ bañ a daal di néewal seen doole di leen ñaanal yàlla suñu borom daal leen jubal waaye surtout nag occupé wu xam-xam mu bañ a doon wala jeexale guerre bi bañ a doon loo xam daf lay occupé ci loo xam ne du la amal njëriñ ndax yow sa kër ngay nekk sa ginaar tëdd di sieste doo def dara pare nag mu occupé la toute la journée toute la nuit nga waroon a jóg qiyaamu layl waroon a jóg jàng xam-xam waroon a jàngal nga nekk ci rek di tàccu loolu amul njëriñ jullit da ko war a moytu lii waru ko occupé ci mu daal di jaamu borom bi wallahu a'lam